salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ani amateuru ataaya yi nga xamante ni bi dañu bëgg fuural bu fuur ay ca astuce fuural lañ leen indil da ngay jël sa wax ga bernde daal di koy def ci baraada bi teg ba mu bax nga ñëw def ko comme man nii sotti ci karaaf bii ñu lu gaat baraada bi dolli waat ci war ga bernde daal di teg ci sa gaz bàyyi sa ataaya di ñor nga ñëw jël ataaya bi nga jot a togg ba pare def ci suukar commencé nag di ko yëngal tuuti pour seeyal suukar bi li may def nii pour seeyal suukar bi la ayca bu ma ko seeyalee ba dama koy teg quelque part ba mu sedd guyu ba pare ma soog ko ñëw sotti ci bouteille en plastique bi donc dès que nga xam ni da nga koy sotti ci bouteille en plastique rek war nga xam ni que ni dafa war a sedd guy warul tàng bu ko defee na nga commencé di agiter di yëngal gis nga na ma koy yëngalee gis nga boo yëngalee tuuti war nga bernde yi nag moom boo yëngal rek muy fuur muy fuur ay ca jëlal loolu walla gis nga ko yàlla xam na ni yëngaluma ko sax 2 minutes mu fuur ba ma doyal nii gis nga ko noonu walla ñii moom xam naa ñi bëgg seen jëkkër yi nga xam dañuy bëgg ataaya warga bu fuur di naan fruux loolu ñu bi astuce bi ñoo ko moom ayca bu ko defee gis nga ko noonu walla buñ ko defee noonu ba nga xamante ni bii suñu warga fuur na lu ñuy def mooy tegaat karaaf boobu ñu tegoon rek tout simplement daal di ci sotti ndoxu ataaya bi parce que ndoxu ataaya bi tenez-vous bien ataaya bu baax la ayca ñu jël suñu fuur it daal di sotti ci suñu ay kaas comme ni ngeen ko gisee walla daal di xaar tuuti mu wàcc gis nga li ci fond ataaya bi ci nekk noonu bi ngay gis nga daal di koy sottiwaat ci sama karaaf boobu voilà suñu fuurit pare na ñu daal di jël desitu ataaya bi sottiwaat ko ci baraada bi teg suñu ataaya togg ko ba mu ñor nga ñëw sànni som naanaa som ngun-ngun som citronnelle daal di suukar boobu fekk na ma fay gaz bi gis nga ko di ngeen ko seetlu sax bu ko defee nga tëj bàyyi mu infuser ngeen xellil seen jëkkër ataaya bu fuur mais bu neex lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager vidéo yi pour plus de visibilité s'il vous plaît merci waa Bernde